Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Adamo gannaaw bu mu defee sorti yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deru Ousmane Sonko ak waa Xalaat TV dem bay wax na ne Ousmane Sonko moom Xalaat TV wala Ousmane Sonko bu moomul Xalaat TV moo Xalaat TV dañuy collaborer di def ay vidéo mu doon ay accusation yi nga xam ne nii Adamo yëkkati na ko teg ko ci seen der ndax ku xam Adamo xam ko ci yàq deru doomu aadama xam ko ci jël ay vidéo doomu aadama di ko balancer ci internet bi di xaawi seen sutura mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. salaamaaleykum gars yi am na lu ma constaté gis ngeen Xalaat TV Ousmane Sonko moo ko moom Ousmane Sonko mi ngay ni woowee le futur président man ma koy wax le futur prisonnier moom Xalaat TV parce que ñoom ñaar bu ko moomul tamit dañuy collaborer parce que ni Ousmane Sonko di waxee noonu la Xalaat di waxee même preuve yi moom la Xalaat di wax ñoom ñaar ñëpp nag kii pareen saa yi mu wax dëgg pareen saa yi mu duul kii pareen saa yi mu wax dëgg pareen saa yi mu duul mais Ousmane Sonko bu moomul Xalaat TV danañu jaaxal wala ñuy liggéey moom ak Xalaat TV comprendre nga te sama njort bopp Xalaat TV Ousmane Sonko moo ko moom mais Macky Sall faalewul loolu lépp Macky Sall dina def 3e mandat poñe waat démb téye waat ko te kenn du ci man dara parce que mi ngi liggéey lu rafet ci réew mi kenn du ci man dara da ngeen di tiit da ngeen di daw da ngeen di ragal président Ousmane Sonko day puub ngeen puub Pastef puub réew mi Macky ko yore Macky yore réew mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo mu doon vidéo bi nga xam ne ni doon na vidéo bu ñaaw mu yëkkati ci ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deru Xalaat TV ak Ousmane Sonko ndax dañoo gis na ne Adamo depuis certain temps bépp sortie bi nga xam ne nii président Ousmane Sonko def na ko rek Adamo dafay def vidéo di ko saaga di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram mu doon benn campagne de diabolisation bi nga xam ne nii Adamo yëkkati na ko jëmale ko ci président Ousmane Sonko mu doon li nga xam ne nii moom foog na ne da ciy am ndam te xamul na ne sénégalais dañ ko bàyyi ndax nit ki nga xam ne nii yow yàq deru doomu aadama yi mooy sa liggéey di jël ay vidéo intime doomu aadama yi di ko balancer ci internet bi moo la may tur bi nga xam ne nii am nga ko ndax tey jii nii ndax lu olof Njaay di wax rëbbukatu jaan moo koy mujjee Adamo moom moo fi def en direct sénégalais yëpp di ko seetaan mu simmeeku comme ni ko yaayam juree woon génnee awraam yi kon donc tey jii nii yow amoo benn leçon de morale bi nga xam ne nii mën nga ko yëkkati di ko jëmale ci deru Ousmane Sonko wala di jéem a yàq deru Ousmane Sonko yow doon nga ku tuuti ndax tey jii nii yow sénégalais yi dañoo génn ci yow kon tey jii nii waroo woon sax nekk fii nii di wax da nga waroon noppi nekk sa ruxu liggéey sa liggéey ndax yëkkati sa téléphone di saaga ay nit yi nga xam ne nii yow tey jii nii boo leen jàkkaarloo woon doo leen saaga ndax amoo fit bi yow gis nañ ne fii la Pawlish jàpp dóor la dóori metti yow matoo sax nit nga teg ci nag rëy làmmiñ di wax kon donc war nga xoolaat sa bopp bu baax a baax Xalaat TV mi nga nekk di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg seen der yow Xalaat TV képp kuy sénégalais ameel nga ko njukkal doon na seen YouTube bi nga xam ne nii yéena ay sénégalais yu baree bari ndax tey jii nii am na li nga xam ne nii sénégalais yi amuñu woon accès àgg fa Xalaat TV mooy def ay gëstoom di def vidéoom pour yee sénégalais yi andal leen ci ay leeral yi nga xam ne nii sénégalais yi peut-être amuñu woon accès sax dem ami ji information yooyu noonu ndax gisoon nañ ko ci cas Diary Sow bu mu réeree France bu mu làqatu woon sax laay wax Xalaat TV gis nañ ne liggéey bu am solo bu mu ci defoon ak arnaque yi nga xam ne nii mu ngi am ci internet bi Xalaat TV di ci def vidéo di leeral sénégalais yi ndax am na yenn sénégalais yi nga xam ne nii doonoon nañ ci victime ak yeneen kon tey jii nii Xalaat TV li nga xam ne nii mu ngi koy nekk di ko def ci seen YouTube am bi di ko mu doon njariñ bi nga xam ne nii sénégalais yi ñu ngi ciy gis seen bopp dem ba mu àgg lu ëpp 1 million d'abonnés kon donc tey jii nii yow tuuti nga pour yàq seen der tuuti nga pour tilimal seen der li ma lay wax nag mooy nga xoolaat sa bopp bu baax a baax Ousmane Sonko yàlla moo def ne sénégalais yi bëgg ko ñu am yaakaar ci moom ndax tey jii nii lépp lu ñu doon gis ci Thomas Sankara di ko doon gis ci nit yi nga xam ne nii doon nañ xeex pour Afrique gis nañ ko ci Ousmane Sonko te ñooñu rëcc nañu de te ñaanuñu yàlla Ousmane Sonko rëccuñu kon donc sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf